man banaa fawqa alxaajati kullifa bi xamlihi yawma alqiyaamati képp ku tabax lu ëpp sa aajo daañu la ko yenuloo yawma alqiyaama ku tabax lu ëpp sa aajo daañu la ko yenuloo yawma alqiyaama xam ngeen ne tabax ba gën a néew ci lu nit mën a dëkkee kenn mënu koo yenu kenn nit attanu ko waxul ne da nga ko yenu waaye kullifa bi xam lii daañu la sant yen la ko maanaam loolu mbugal la maanaam tiisal naqar la jaaxle loola lu ëpp sa aajo nag lu mat a seet la ndax buñ demee ci xadis bu njëkk bi répétel ku tabax waaw waaw ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa def ne lu jóge ci yàlla alal ci boppam dafa am xaq ji ci yàlla am ak ji ci jullit ñi am xaq ji ci yàlla am ñaar la moo di boo mënee aji nga aji ci bu la waree ay sart la am asaka nga génne ko ci mu def lim ne jullit du kii lekk ba suur mbokkam xiif ci wetam muy xàqi yeneen jullit ñi yooyu bu fekkee ne génn na nit ki mën na tabax waaye tabax bi li muy nekk wabaal mooy lan mooy loo xam ne da nga ko réccu lu ko waral yawmal qiyaam mbir yëpp day fés ba li dul jëmm di ay jëf sax day feeñ nekk ay jëmm xalaat boo xalaatoon sax day taxaw nekk jëmm ngay jànnoog moom léegi lépp loo defoon loo xam ne mën ngaa def lu ko gën da nga réccu la nga ko jëfe woon te jëfuloo la ko gën bu fekkente ne am nga sa dërëm mu leer na la yow mi kat tabax bi am nga tabax boo dëkk am nga tabax boo xam ne moo lay dundal bu fekkee da nga koy luye wala da nga koy def leneen loo xam wala da nga koo def ci yoonu yàlla ay nit di ca dëkk te doo ca laaj dara nga tabaxaat tabax boo xam ne yow wóor ne li nga am doy na amatoo aajo la ñu wax amatoo aajo nga gis anam yoo xam ne ci yoonu yàlla mën nga ko caa def nga bañ ko caa def nga tabax ko benn ngir puukare benn ngir dajale alal bu fekkee ne ngir fàggoo ko adduna la moom wax nañ ne alal ji nga dajale ngir fàggoo ko adduna ngir doylu ci doo teg say soxla benn jullit xamit ne bis yi kenn wóoluwu leen li ciy ñëw yàlla rek ko xam ngay fàggu def ko amul benn ngaañ bu fekkee nag yooyu yëpp amu ci bu yemal xiyaamee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku tabax jàkka ju toll ne kaasum fetax mu ñuy wax xasaat bu yemal xiyaam tabaxal nañ la àjjana nga gis ne yow mi kër gi nga tabax boo ko tabaxoon jàkka yool bee nga cay am da nga ko réccu ndax boo demee ba yool yi taxaw xam ne dootu kumpa dootu maanaa lu dul jëmm la maanaa mi dafa am jëmm benn da nga réccu te kon bobaal la ndax gannaaw dañu ne nit ki noyyi bu dem dellu si sax bu ko defee passé ko ci neen te jaamu ci benn yàlla mu ngi mel ne ku am benn peru jamaam maanaam al ahjaaru nafisa les pierres précieuses mu wocc ko mu neen ndax mënoon na caa jënd ay trésor mooy jamono jooju nga xam ne dund na ko noo gi dem dellu si bu ci tuddoon yàlla bu yomal xiyaamee dana ci am njëriñ loo xam ne amul àpp xam nga ne kon kooku mu ni dana rëccu yomal xiyaam noo googu mu nooy mu neenal rawatina nag bu fekkee ne dafa wéyal jamonoy noo googu ci moy kon ba tey kon foo xamee ne nit ki dana rëccu noo gi mu noy ci neen mën na rëccu tabax bu mu tabax fee tam am gis lu ko gënoon a loo xam ne dana ko jox xéewal yomal xiyaam mu bañ koo def mu bañ ko cee def kon loolu lu leer a leer la ne yomal xiyaam lépp bépp jaamu yàlla bu la faat ak lu tax mu faat la rek da nga ko rëcc yomal xiyaam ndax bu keroogee fay boo déggee ñu naan
boo defee nangam daañu la tabaxal ay njëndi ca àjjana dafa dul fees ndax gannaaw dañ ne ka ca gën a néew la dana ci am lu toll ne adduna mën nañ laa tabaxal téeméeri junniy pale te suuf si du des kon ay kër du doy ca àjjana te àjjana boo ca nekkee yaa gën a gaaw xel ndax mën nga nekkandoo ci junniy béréb te benn béréb bu ca nekk ku fa teew la mu fa mën a def mën nga ko faa defandoo ci yooyu yëpp ci kër yooyu yëpp kon nga xam ne nit ki lu mu jaamu yàlla bu tolloo ci xar-xarle su koraat dana xeeb la mu defoon su sañoon mu yokku bu duggee ci bàmmeel ba ñu ko doon suul wan ko gannaaw lu mu jaamoon yàlla dana ko xeeb lu ko faatoon ci mu jaamu yàlla te defu ko dana ko xeeb bis boo xamee ne ñi ngi dekki ba doomu aadama ju nekk sa bàmmeel ne taaj ci xar nga jóge ci fëgg sa bopp taxaw jublu penku tudd yàlla waaxu jëm ci bis ba jëm ci béréb bu fang ba loo jaamoon yàlla da nga ko xeeb bis boo taxawee ca béréb bu fang ba loo jaamoon yàlla da nga ko xeeb boo taxawee ca balaa sa ñuy pees sa jëf loo jaamoon yàlla da nga ko xeeb booy jéggi siraat noonu boo duggee àjjana itam noonu kon loolu hadis bi wax lu mat a dégg la xam lu ko tax a jóg ak na mu demee ak lu mu doon